teree xeesal ma dem bene toog fa diwu ba weex ñëwaat bu ñu nee xeesal dootul dugg Sénégal ma dem bene toog xeesal ba weex ñëwaat waa bene di avancé ñun ñuy dellu ginnaaw ndax ñun diw ya ñuy jaay Thaïlande lay jóge wala diw yi ñuy jaay bene lay jóge wala li saabu ñuy wut bene lañ koy jëlee wala nga dem ba Maroc wuti saabu xamaam wallaay Asim ñu gën a bon ci àdduna mooy dundee ignorance Sénégal am ngeen 2 minutes seen taa wallaay Asim na mën naa leen maa ngi leen di nuyu naka seen dugg daa maa mi ngi dalax am ngeen merci beaucoup tontu ma Mame Ndiaye Savon sama 2 minutes yi dañoo précieuse dëgg fa yàlla gëm naa lu am solo rek laa ci war di wax ak képp koo xam ne daal nekk nga di empêcher li nga xam ne mooy projet de développement bi nekk suñu kanam nga xam ne bu antuwulee ñun ñëpp ay perdre ñooy sonn ci politique dañoo investir ci politique bi Mame Ndiaye convoqué nañ ko cybercriminalité daanaka sax amoon jotu topp information yi xaw ma tax li ko convoqué c'est lié à njaayum savon mi wala problème bu ma dégg ñu naan ak wax yu ñu doon wax ko domaine na ko engagé doomu saam bref mais damaa bëgg a ñëw laaye biir nga xam ne fu ma gis Mame Ndiaye Savon njëkk ñuy wax naan convoqué nañ ko damay àkk ci commentaire yi xam lan mooy réaction wu sénégalais yi ma dégg it Mame Ndiaye en personne muy wax naan buñ aayee xeesal Sénégal ma dem bene xeesal ba weex ñibbisi donc ñun ñëpp dañuy d'accord ne lépp lu ñuy aay ci réew mi moom kenn du ko def te Mame Ndiaye yaakaar naa moo bëgg moom li mu waxee bokk na ci ñi xam ne lu loi tere moom loi tere na ko donc bàyyi ko wala nga dem defee ju ko fa nga xam ne si nii fa la ko loi terewul nga dem defee ju ko fa balaa loolu damay njëkk a tontu ñi naan nañ bàyyi jàmboor day liggéeyam la am nguur gi dañoo fekk ñuy liggéey ñuy gën a yokk problème yeeg ñuy yokk chômage bi ma bëgg leen xamal na jaaykatu drogue bi ci boppam sax day liggéey sàcc bi day liggéey waaye est-ce que li ñuy liggéey dañ koo aaye wala aaye wuñ ko loolu mooy wax ci ma ñëw nag ay éclaircissement ci li nga xam ne si mooy xeesal ci réew mi ndax mas ngeen a dégg fii ci réew mi kenn ku génn réew mi dañ fiy tere ku xeesal kenn terewul ci réew mi ku xeesal amaana ñi bind article bi wax ci wax xeesal sax seeni jabara ngay xeesal ba weex tàll amaana sax njiitum réew mi gonam astafurlah ay li may bëgg a wax ba ci coono dama ci fekk ma ne amaana sax njiitum réew mi ay soxnaam li ñuy diwoo am na hydroquinone te hydroquinone day xeesal di leeral ak yeneen c'est-à-dire xeesal man ba dégguma article bu wax daat ne xeesal dañ koy tere mook article bu wax ne dañuy tere ku naan sàngara wala en fait yu bëri daal yoo xam ne si nii na nga koy defee la ñuy tere par exemple bu ne sàngara kenn terewul ku ko naan waaye dañuy tere ku naan sàngara ba pare di dawal oto buñ la jàppee dañ lay àtte conduite en état d'ivresse maanaam mandi di dawal ndax boo mandee di dawal yow mën ngaa bañ a nekk sax en danger waaye kiy traversé innocent yoonam nekku ci sàngara naanut naan luwul xale yi ci koñ bi ñi ngay rombanteel yeneen oto yi ngay rombanteel ñooñu moo ñoo nekk en danger
donc lu tax ñu tere conduite en état d'ivresse c'est le fait de mettre les autres en danger xam la yi may dégg bu baax Mame Ndiaye dégg naa ko mun a beneen ña ngi fay xeesal yeneen dëkk ña ngi fay xeesal mais Sénégal nit ñi ngi fiy xeesal boo duggoon léegi ci pharmacie bi jënd sa xeesal gàddu ko nii sa ñaari loxo di dox kenn du la interpeller ne la lu tax ngay jënd xeesal est-ce que xam tax ñooñu dañoo jaay xeesal bi nga xam ne si les normes sanitaires dañ ko respecté et Mame Ndiaye maa la mën a waatal ci yàlla wallaay asim ñun Sénégal rek lañ bëgg suba jaayum xeesal mii nii boo demoon jaar fa nga war a jaay kenn doon doo jaay xeesal parce que jàngu non ça ne signifie pas ça bëri na fi ñu yor ay télévision moom ay télé moomu média te duñu ay journaliste mais dañoo jaar fa ñu war a jaar créer dañu war a créer ñu autoriser leen ñu émettre comme ñëpp ñu sañ a dem recruter ay journaliste yu leen di defal liggéeyu journalisme ci seen télévision donc Mame Ndiaye boo jëloon sa xaalis dem ubbi sa laboratoire donte doo dermatologue wala doo médecin wala doo dara xamoo ci loolu dara doo chimiste ubbi sa laboratoire dem fekk ñii nga xam ne état wu Sénégal leen jàngal bañ xam dara ci dermatologie wala nekk ay chimiste wala nekk ay médecin wala biologiste nga recruter leen di leen fay weer ñu lay defaral ay diwi xeesal yu jaar ci norme yu mu war a jaar ñu defare ko ci laboratoire nga xam ne inspecteur ñuy def inspection dañuy mën a dem dugg xool ndax Mame Ndiaye Savon kët lii mu labo bii mu créé ndax ni muy liggéeyee mi ngi jaar yoon ñu xool ndax entreprise bi nga créé jaar na ci norme entreprise bu war a am autorisation jaay wala jënd wala commercialiser ay produits ndax jaar nga fi nga war a jaar yaa ngi fay licence yaa ngi fay impôt am ngay quitus fiscal am nga ay CDD maanaam norme yi ñuy tëggee entreprise ba mu mën a am ba mu sañ a dox ci am réew ndax am nga ko nga recruter ay nit yuy defar xeesal maanaam bu la neexee jaay xeesal xam la bu la neexee dem dugal say produit ci biir supermarché yeeg Auchan yeeg ñoomin seen ci pharmacie yi kenn duna la doo fi jaay xamul tax parce que dangaa jaar fa nga war a jaar teg les choses dans les règles fi mu war a jaar teg ko ci yoon réew mi nag moom dinaa leen waatal leen moom képp ku teguwul ci yoon ma ne dan lay teg ci yoon kenn terewu fi ko xeesal mais kuy def loo warul def la ñuy tere te li ngay def waroo ko def moom lañ tuddee usurpation de fonction Mame Ndiaye Savon jaay bi ngay jaay ay produits yoo xam ne dangay taxaw naa nit ki lii boo ko jaay da ngay xees da nga ñu koy jël seen yoon di koy def maanaam muy rôle dermatologue moom nga nekk di def te moo tudd usurpation de fonction dañ laa war a jàpp tëj la ci kaso bi moo yaa ki nga xam ne si yéen a fi ñëw na médecin la te du médecin yéen a yem képp li ngeen di def te nag ni nga xam ne si moo yu dem ci yaram jëm ci santé wu nit ki lu ko mën a lor daa am lu mu war a respecté te loolu Mame Ndiaye Savon doomu dermatologue ba xam ko te yoroo laboratoire bu recruter ay dermatologue yu ko xam am étiquetage bu leer xam yan produit moo ci nekk ñan ñoo ko allergique ak ñu ko allergique ban température la ñuy stocké le produit ban année lay jeex ban date lay jeex yaa ngi jaay produit bi dem ci yaramu nit te mënoo ñoo bindal fenn ci biir produit bi kañ lay jeex date de péremption bi kañ la du doon bu dee sax xam nga luy péremption nekk leen ay nit tax ne réew mii nekkatu réew mi caaxaan lépp a soppeeku bu la neexee nag suba demal ubbi jëm laboratoire ñun ñu jàppale la nga créer emploi nga defar say xeesal xam la kenn du la tere boobaa état sax dalay jàppale parce que réew yi pharmacie xeesal yi muy jaay ci ay réew yoo xam ne si dañuy bañ li ngay bañ yow li ngay def moom lañ ko defaree ña koy defaree teg ko ci yoon nag moo tax ñu permettre leen ñu commercialiser seen produit ba mën koo génnee sax indi ko Sénégal ba ñun ñu sañ koo jënd di ci xeesal xam naa amoon tuuti intelligence yow sax daanaka taxu mais ñiy wax ci wax ji laa bëgg ñu am tuuti intelligence te nekk ay nit asalaamaaleykum wa rahmatullah allah yachine ba yow xolam rek lay
Bye.